bismillah korite ren gi la day nuruwul luy neex de maar day tali terminé rek dama ne la bagage yi day ñoo daje ngir wane ne kon gis nga korite ren ji la mbir mi du yomb déedéet lekk gi nga xam ni kon moom lañ ci war a jëfandikoo di wàllum daara yi day yokk na nga ni maa la ko wax waxuma la sax yére ak daal xale yi nga xam ni kon waajuru gone yi leen tere nelaw waaye wàllum ndugg mi lée daal dina yokk laa la wax waaye nag la ca gën a doy waar mooy ginaar gi nga xam ni kon moom la sénégalais taamu ci wàllum korite gi lée daa manqué maar day tali waaw dama ne la am na ci ñoo xam ni kon njëgal ginaar gi yokk nañu ko ak yenn ci ay jaaykat yoo xam ne day ñoo créé yokk googee ndaxte ñoo nëbb ginaar yi ne ginaar kon fi mu nekk ni lee amul ngir jëgal ginaar yooyee mën a seer allahu akbar réew mi ko di yéene korite gi day waaw ak ñàkkum ginaar gi nga xam ne kon nimiku nañu ko day njëgal ndawal li yàpp bi ak wàllum lëjum yeeg yooyee daal dinay yokk laa la wax waaye waa Sedima day dalal nañ xel yé ci korite gi waaw waaye gis nga korite googee gars yi xar nañ ko xar nañ weer wa de ñaari korite kay le quotidien yéene kaa ne dëgg la ñii àllarba ñii alxamis laa la wax Sud Quotidien ne coordination des musulmans du Sénégal day tey jële ci àllarba ji kon la ñuy korite maa la ko wax ñii jaar nii ñii jaar na ca des wàllum élection yi tamit day le quotidien yéene kaay nee na ñii jaar nii ñii jaar na ca des ci élection locale yi nga xam ne kon ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru janvier 2022 la ko président Macky Sall jàpp waaye jàpp leen ne date woowee xajam na de lool neexul de Cheikh Dieng bu parti démocratique sénégalais waaw nee na dogal la boo xam ne kon Macky Sall ci ndug moo ko jël waxtaane wu ko ak kenn une décision unilatérale laa la wax la ilaha illallah moo Ndiaye Cissé waaw nee na gis nga datab élection yooyee waaw nañu fexe ba buñ ko taafantaloo ngir di dàq ay élection député laa la wax dëgg la Le Soleil yéene kaa ne élection locale janvier 2022 yooyee waaw waa société civile bi day ak ñi ànd ak Macky Sall majorité bi d'accord nañu de waaye waa PDS day nee nañu waa dégg nañ leen le PDS France waaw sur saane gis nga société civile bi ñi ànd ak Macky Sall ak opposition bi day waaw ci lu jëm ci wàllum élection locale yi nga xam ne jàpp nañ ko ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2022 waaw ñàkk a waxtaan ba jubóo bi moom ci la ñu dëkk duñu mës a jubóo moo Ndiaye Cissé ONC 3D nee na décret bi day jaar na yoon ci lu jëm ci wàllum élection dara nekku ca waaye ñàkk a waxtaanee bi ci boppam kon la ñuy naqarlu consensus amu ca dëgg la Saliou Sarr front de résistance ba nee na Macky Sall jàpp datab élection yi lée ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2022 waaw moom kay ña teewaloon nguur gi ca dialogue ba la ñu wax mais loolee la Macky wax Cheikh Sarr Benno Bokk Yaakaar nee na ñàkk a jubóo bi doxoon ci diggante opposition bi le ak nguur gi technique la gën a def que politique sur quotidien amal élection locale janvier 2022 waaw atu politique ba day ña ngay rayante de jubóowuñ de critique yéene kaay ne wàllum processus boobee daal boo bëggee dégg-dëgg bu doon avion la dañ naan benn commandant la yor Macky Sall kese moo nekk ci bopp avion bi lée di buur di bumi dëgg la ndaxte moom Macky Sall na moo amee sañ-sañ xëy rek daal di jàpp élection yi lée ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2022 ci lu opposition bi d'accordul waaw Macky Sall noonu la amee sañ-sañ toog te lu dogal ci élection député yii di ñëw ak présidentielle ya maar di Italie waaw bu dee élection député yi kon ci atuk 2022 lañ ko war a amal jàpp leen ne buntu ubbeeku na day ngir ñu aj ko te élection présidentielle ya tamit day buntu ubbeeku na ngir ñu aj ko Macky Sall daal mooy buur di bumi doy na waar la doy waar kay la Soleil yéene kay nee na mooy ay jàppal bàyyil xeex yoo am kon ca duwaanu Casamance kere lañ doon wax waaye waa armée bi day weddi nañ ko de ba pare indi nañ ci tamit ay gindi parce que colonel Souleymane Kandé commandant de la zone militaire numéro 5 waaw nee na amul benn jàppal bàyyil bu am suñ diggante ñun soldats yi la ak ay doomu aadama yoo xam ne dañoo yori ngànnaay nekk ca duwaanu Casamance googee xabaar boobee wérul te amul li wóor te am kay kaaraangeew Sahel gale Sénégal dana dugg ca G5 Sahel ba de 24 heures yéene kaa ne song gi nga xam ne kon maanaam ña ngi koy def nekk ca bande bu Gaza bële ca Palestine doomu aadama yay dee ña ngay bëgg a bari nag nit ñaa ngi dal ci kaw Israël dama ne la bilan ba day fi mu nekk nii gën naa diis fanweer ci ay doomu aadama kon ñàkk nañ seenu bakkan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ñaari téeméer ak ñett kon am nañu ay gaañu-gaañu waa Medina Baye day naqarlu nañu lii Erdogan ak Altani ña ngay waxtaanee nag songuk Israël googe ca Al Aqsa évidence seene kaa ne song bi waa Israël di def nag ca masjidul Aqsa waaw waa Medina Baye naqarlu nañu lu nu mel waa kër Baye Ñas si jàpp nañu ne lii daal tayeef la ngir mitital jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci adduna bi laa la wax dëgg la de libération yéene kaa ne diggante maître Moussa Diop day ak Omar Boun Khattab Sylla directeur général de Karim di ko waaw tribunal ba day nee na mënu koo ate incompétent mar day taali moo taxit maître Moussa Diop nee na gis nga Sénégal am réew la woo xam ne day wala ca projet boobee kon lañ
dinañu ko lal de ay wuyu yenn ci ay délinquant yoo xam ni seeni robe magistrat la ñuy laxu di saagawaate ak di def lu leen neex te buñu leen woowe seeni naataango magistrat jàppale leen maître Moussa Diop ne waaw parce que ci weeru janvier bii ñu génn day kama wutu ca Dakar dem di ko googee Omar bun Xataab si la yàq sama der yàq deruk sama soxna si ndem si yàlla gi fi jóge barki dee mboo njaay ma yóbbu ko ci yoon ne daf maa sosal diffamation ak ay kàcc ma wóolu sama justice lool bokk ca tamit ak ca waaye ma am mbetteel top ba ma xëyee tey ñu ne ma nee na mënuñoo ate bu dee da ngaa nekk góor nag waroon na bëtut sa ginnaaw métier magistrat bay saagawaate te loolee nag président Macky Sall ci boppam kon mooy jéem a protéger di aar yenn ci ay délinquant maar day taali waaw man maître Moussa Diop nag damaa nekk ci dëkk fii ci Paris waaye mbir mi jeexagul yéene kaa gi ne plainte beeg coowal affaire Pape Ndiaye journaliste waaw tey lañ koy defeere de waaye journaliste bi daal lañ koy tuumaal ba léegi ni lée nee na defu ko te démb nag jàkkaarloo na ak agent Walfadjri bi nga xam ne moo ko boole woon ak Ndeye Awa Ndiir mi yóbbu ko ci yoon Abdoul Mbaye nee na dara bëgg a tëjee meñu Papa Ndiaye bi rek moo tax ñu naan ko yaa def lii yaa def la ca des l'observateur ne Ousmane Tounkara ca diwaanu États-Unis day mucc na de 24 heures yéene kaa ne dëgg la parce que nguuru Sénégal gi li ñu bëggoon mooy ñu indi ko fii ci réew mi waaye attakat ba nekk ca Amérique googe lank na ñëw ndam amati na xol seddati na fi xol seddul kay libération yéene kaay nee na fédération sénégalaise bu football bi waaw seen bilan bi nga xam ne kon doon nañ ko def ci 2019 day doy na waar lool parce que Augustin Senghor ak équipe bi nee nañu $50,000 dépensé nañ ko ngir wàllum équipement ak matériel de communication te indi wuñ ca benn gindi de waaye dépense bi nga xam ne nag moo jaaxal nit ña mooy $44,000 yi nga xam ne nee nañu dañ koo dépensé ñoom waa fédération sénégalaise football bi la ngir jàngal yenn ci seeni agent anglais ngir daal ñu gën a mën a lakk anglais daal waay Samba waay mooy agent marketing yi yéene kaay Cheikh Mbacke gi sigi ne waaye ñii mënuñu woon a jël ñoo xam ne dégg nañu anglais rek benn yoon ñii nga xam ne ñoom lañ doon tàggat nag day nañu góorgóorlu ba nañ fi lakk anglais yu saf yu neex lool ci man fédération sénégalaise bu football bi lee nañu fexe nag ba ñooñee buñ fi ñëw mukk naan ñu ay when we go no because I don't know boo leen ko fi defee dinañ leen def comme ñiñ toppee pétrole bi ak waa ji di yor 3e mandat bi laa la wax tey moom mbir mi amul débat dama naan la alaaji tëjal Sendwave seen application yu ne ak